الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwani wa tamkin wa ala khayri khadimihi zil hablil matin wa ala man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin min al insi wal jan waskur xilaami wahmad kalaami bila malami walam tirayi saddit lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i rabbi aini al abda li yutimma al qasda assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu waa silatu rahim askanu jaxate di leen siyaare bu baax di nuyu kilifa yi ci biir ñëpp bàyyiwuñ kenn tàmbalee ko ci jëwriñ ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di siyaare mbokk yëpp rek di dellusiwaat ak yéen ci seen émission bii di pencum lislaam ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abdou Fadil Soxna bu Jaxate tey nag niñ leen ko waxe woon rek ñu dellu seeg yéen fas yéene eggale te muy xaq yi nga xam ne gone lislaam rëddal na ko mu am ko ci diggante ñaari waajuram tey nag li nga xam ne moom lañ ci bëgg a jukki waxtaane ko muy lu am solo te mooy nàmp dafa bokk ci yi nga xam ne nit ku ne bu feeñee jamono maanaam yelleef la ci moom gàllu ci ay waajuram ñu war a taxaw ca loola ba li ko war lépp ca li leen war lépp ci dundu gone gi mën a mat ci lay wéral aw yaramam ndax ci waxtu woowa gone nàmp képp moo ko mën a dundal mooy dëgëral ay yaxam waaye tamit mooy dundal aw yaramam ci la ca war a nekk lépp man ca nekk lépp suñu borom da ko daxañ ci biir soow moomu nga xam ne moom lay naan kon loolu nag dafa bokk ci li koy dëgëral te waxoon nañ leen ca émission ca ginnaaw sariyaat dafa ñëw ngir aar juróom yi ci doomu aadama juróom yooyu nag aar bakkanu nit da ci bokk aku askanam ngir bakkan bi nag dund fokk muy dund moom nit ki di lekk ak naan lekk ak naan nag day am fu nit ki di toll moom nàmp rek lay mën a dunde ba bam koy weesu kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne warteef la ci ay waajuram ñu taxaw ci waaye it amaat yeneen sew-sew yi ci nekkaat ci moom nàmp ci boppam am yeneen sew-sew yi ci am yoo xam ne ñu bari ci nit ñi réere nañ ko lool te mu bari yu ay danger yu mën a jur ndax gone gi dañ ko war a yar defar ko ba mu mën a wéye fitra bi nga xam ne moo taxoon suñu borom bind ko muy ni yàlla bëgg mu mel ko te loolu nag dund gi ak ameen wi da cee joué maanaam gone gi ni muy feeñe jamono day joué ci niñ koy yare nekkin wi ay waajuram di nekk yi yëpp da ciy joué li ñuy dunde ñoom it da ciy joué ndax nit ki nàmpal li muy dunde ca la soow moomee di amee léegi nag loolu noonu dafa am ay sew-sew yu ci nekkaat muy nàmpal nit ki boo ko xasee nàmpal rek yaag ndey ji ko jur yéen a yem ci moom doom ya nga jurit mook ñi mu bokkal ndey ak baay wala ndey wala baay képp ñooy yem ci moom ba ci borom kër bi nga xam ne moom nga am mu am yeneeni doomam yooyu noonu lay mel ci moom borom kër ba it ni baayam lay mel ci moom yooyu yëpp nag nit ñi ñàkk guñ ko ñàkk xam tax na fii ñu toll nii sax du ñàkk ngay gis ñuy maye sëy yoo xamante ni buñ ko xooloon ci wet googu noona wëree su koo maye wëree su koo fas ndax kii ca dëgg waru koo takk amaana nàmpandoo nañ te léeg-léeg yu mel noonu jigéen ñee koy xam góor ñi duñ ko xam bu fekkee siiwaluñ ko waxuñu ko buñ demee ba bëggante ñu maye leen ngir ni ak mbokk la mu rafet lool te fekk ne am na sew-sew bu tax loola mënta bañ a ne moo tax dana aaje taxaw ci di ko waxtaane yu mel noonu te yii yëpp sariya islam sàgganewu ko da ko waxtaane bind ko jàngale ko ci nu mu leere borom xam-xam yi génn ci aayaat yi ci ñëw ak ahadis yi nga xam ne moo ci rot ba nga xam ni kenn képp ku mën a doon boo ko dégloo settantal ko rek di nga mën a xam noo cay taxawee
ndax lislaam bàyyiwul dara bëggul nit ki di dox ci lenn loo xamante ni da cay maanaam da cay doxe ak lënt looloo tax nag noonu mu yittewoo lu mën a doon ni la yittewoo mbirum nàmp daal di koy yoonal ngir gone gi ci lay jaar ba mën a dund ba mën a dëgër ba mën a màgg kon daa bokk ci yelleef yi léegi kon li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane fii nag mooy lan mooy jubluwaayu nàmpal ci sariya ak lan mooy sarti nàmpal yi nga xam ne bu dajee ci nit ñu daal ni ko yow kat kii moo la nàmpal taxawaayu ndey lay taxawee ci yow loolu moom lañ bëgg a waxtaane ngir ñu mën a waxtaane loolu nag fokk dañuy jël ñaari xadis yoo xam ne ñëw na ci Muwatta imam Malik teg ko fii buñ ko xoolee ak ni ko boroom xam-xam yi saraxe niñ ko leeraleeg déggin wañ ci am rek automatiquement danañu mën a xam bu boobaa liñ jubloo wax lu mu doon incha allah di ñaan nag suñ borom mu defal nu tawfiq niñ ko yéenee ak niñ ko bëgg a leerale mu mën a leere noonu ku ko dégg rek ba man cee jariñu na nga ci war a jariñoo ñi nga xam ne yàlla may na leen xel mu rafet ak déggin wu rafet ci mbir mu mën a doon it ñuy ñaan suñu borom mu defal leen tawféexi ubbi seen dënd bañ mën koo déggee nañ ko jubloo ñi nga xamee ne ay déggin yu ñaawit la ñuy am ci mbir mu nekk yàlla leeral seen xol ba lii ñu mën caa dégg déggin wu rafet te xam ne am jàngale képp la waaye yitte ji doonul leneen buñ demee ci Muwatta Malik day wax ni عن شهاب بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت جاء عمي من الرضاعة يستأذن علي فأبيت أن آذن له علي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك فقال إنه عمك فأذني له قالت فقلت له يا رسول الله إنما أرضعتني امرأة ولم يرضعني الرجل فقال إنه همك فليلج عليك قالت عائشة وذلك بعدما ضرب علينا الحجاب وقالت عائشة يحرم من الرضاعة ما يحرم من الولادة حديث 1900 mooy numéro ba kon xadis bii ci njëkk wala boog ñu jàll ci ba ca des doog a ñëw ci leeral yi bi ci des Malik dafa wax ni an Ibrahima ibn Uqba annahu saala Saïd ibn al-Musayyab an ar-radaa'a fa qaala Saïd kullu ma kaana fi al-hawlayni wa in kaanat qatratan waahida fa huwa yuharrimu wa ma kaana ba'da al-hawlayni fa innama huwa ta'aamun ya'kulu qaala Ibrahima ibn Uqba summa sa'altu Urwata ibn Zubayr fa qaala misla ma qaala Saïd ibn al-Musayyab ba tey ci Muwatta la ne bu ñu xoolee ci ñaari xadis yii nii bala ñoo ñëw ci firi ko dëgg-dëgg dina ci déggee ni kon war nañoo xam lan mooy nàmp ci jëmmi boppam lan lay firi ciw làkk waaye bu ko sharia waxee lan la ci dégge loolu dina ca feeña beneen bi ci desit mooy atte yi nga xamante ni aju na ci nga xam ne mooy tax bu ko nit ki amee rek ñu daal ni kii kat moog ndeyam a yam ci moom dees na ko ci mën a déggeen kon lan mooy nàmp ciw làkk waaw bu ñu waxee radaa ci aw làkk nii rek mooy ni ko boroom xam-xam yi xamle mooy ku seex aw ween xëcc am soow génn loolu rek la loolu mooy nàmp moo xam nit a ko def moo xam leneen a ko def ci leneen lu dul nit bu fekkee dañ koy wax nag ci sariya moom day mel ni ñett dana ci taxaw te mooy benn bi ku seex aw ween mucc soow génn wala ñu ratt ween woowee def ko ci dara mu naan ko beneen bi ci des mooy te mu nekk ci biir ñaari at yi maanaam bu gone gi juddoo ba muy am ñaari at loolu lay doon waaw wala boog ñeent lay doon bi ko ñeenteel mooy mu doon soowum nit bañu doon soowum leneen loolu buñ ko waxee ci sariya loolu lañ ci jubloo kon dinañu xamee ci taxarif yooyu
ni kon nàmp day xaraamal li nga xam ne moom la aw askan di xaraamal ci juddu niki ku la képp ku nàmpal nit mook nday jëko jur ñooyam ca moom képp ku nàmpandoog nit it mook ki nga bokkal ndey ak baay mbaa ndey mbaa baay ñooyam ci yow loolu it nag lu sax la ci alxuraan noonu la saxe it ci sunna bu fekkee ci alxuraan buñ demee ci suratu nisaa 23 wa ummahatukum allati ardanakum wa axawatukum min arradaa sun borom bi muy lim ñi nga xamante ni war nañ leen a takk ak ñi nga xam ne wareesu leen a takk bi mu egsee foofu daa wax ni ak seen ndey yi nga xam ne ñoo leen nàmpal waaye ak ñi seen mbokk yi nga xam ne da ngeen a nàmpandoog ñoom foofu ba muy wax ndey la wax kon day wane ni ndey la taxawe ci yow moo la nàmpal gi rek da koo dàq waaye ndey la jëfandikoo teg ci axawaatu ku mel ne radaata tamit sa mbokk la ci nàmpale moom it moo mbokk mi nga bokkal ndey ak baay bu ñu nee mbokk nag ci sariya liñ ci jublu mooy ki nga bokkal ndey wala ndey ak baay wala baay kon àtte bi day daanu ci kawam bu fekkee ci sunna la xaddis ñaari yi ma waxoon léegi bi ci njëkk te mooy xaddisu sayyidatuna Aïcha boobu da koy firndeel ndax Aïcha dañoo wax ni ki nga xam ne moo ko nàmpal soxna aflaxa la te aflaxa mbokkum Abu Quhaysin la soxnaam soosu nag bi nga xamee ne nàmpal na ko dafa am bis mu ñëw moom aflaxa moomu am nañu wax ne aflaxa la am nañu wax ne Quhaysin la waaye bu mu ci mën a doon rek maanaam mooñ ci soxal nee bi nga xamee ne ñëw na fekk booba suñ borom tere na la digal na jigéen ñi jullit ñi ñuy wut ay muuraay ak yooyu yenn cër yi ñu di ko nëbbu jigéen ñi góor ñi nga xam ne dañu leena maanaam ay jàmbur lañ ci ñoom nga xam ne ñi nga xam ne araam nañ leen moom bokkuñu ci ne ki la araam mooy ki nga xamante ni mënu laa takk sa baay sa mbokk mi nga bokk la xeet yu demee noonu ki nga xam ne mooy ki nga xam ne jàmbur la ci yow mooy ki nga xam ne mën na laa takk bi loolu amee nag ñu wax ni aflaxa dafa ñëw wala ñu ne Abu Quhaysin loolu nag wuute la ci ñoom waaye comme ci mën a doon rek am na ku ca ñëw ca moom bi mu egsee fëgg ngir bëgg mu jox ko ndigalul mu jàll si Sayyidatuna Aïsa daal di gàntal ni du ko jox ndigalul mu jàll si te laaju ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal ni ko na jàll si ndax sa baay tëx la waaw sa baay bu ndaw la Sayyidatuna Aïcha daal ni ko man jigéen a ma nàmpaloon de maanaam góor nàmpalu ma nga góor sax du nàmpal waaye daa jàpp ne xëy na yonante bi da ca bàyyiwul xel wala yu demee noonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw sa baay bu ndaw la jàll na kon jox ko ndigalul mu jàll si moo tax gis nga dafa wax ne ataani ammi min ar-radaa waaw sama baay tax ci wàllug nàmpaale dikkal na ma ñëw na ci man léegi nag ba xaddis boobu matee yonente bi sallallahu alayhi daal ni ko sa baay tax la ndax moom soxnaam moo ko nàmpal léegi nan la ko soxnaam di nàmpale ba noppi moom yonente bi wane ni ko moom xaraam na la ci man laa denc soxna kon maanaam nga digal ko mu ñëw muri xijaab gi ñëw jàll si loolu nekkul jafe-jafe kon la muy wane mooy soxnaam sa ko nàmpal moo tax soxna sa sagam nàmpal na ko rek kon góor gi day daal di mujj moom it taxawe moom borom kër bi day mujj taxawe taxawaayu baayam day mel ni baayam moo tax Sayyidatuna Aïcha daal di wax ni kon lépp loo xamante ni koo bokkal araam na la ko rek ki nga bokkal nàmp yi dala koy araamale li ak mbokk di araamal ci juddu nàmp it noonu la koy araamale loolu mooy yaxrumu min al radaa maa yaxrumu min al wilaada kon loolu buñ sukkandikoo ci xaddis boobu dañuy xam ni kon aw askan ni ndey ji la jur nga xam ne nit mënut a takk yaayam mënut a takk rakkam wala magam ak yooyu
ki la nàmpalit mënoo koo takk lu mu yàgg-yàgg mënoo takk yaayam kooka mënoo takk it ay doomam xataa borom këram bi nga xam ne moo ko yor sax mënulaa takk ay doomam yi nga xamante ni ki la nàmpal jurulee nit mënu leen takk ñoom ñëpp dañuy mujj mel ne ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal ñamu jur te ki la nàmpaloon juru ko sax dañuy mel ni say doomi baay rek yu ngeen bokk yoo bokkal baay ni la ñuy araame ñooñu it noonu lañu lay araame donte ne nag am na ñoo xamante ni ci borom xam-xam yi dàq nañ loola ndax dañuy wax ni ñoom aay ba wa ummahatukum allaati ardaanakum rek la wax wa axawaatukum mina radaa te it tudd gi mu tudd ñii te tuddul way jur wee tuddul ca ko tudd ca ko góor lee du ca mën a dugg am na ñoo xam ne wax nañ loola waaye bu dee ci sunu ngir mii daal moom li wér te wóor mooy nii mu ko waxe woon léegi rek noonu la loola demee noonu lay demee bàyyi ku góor ga ku jigéen gaa ci ñëpp dañuy daal di xaraam kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ki nga xamante ni mooy nàmpal ndax ay jafe-jafe mi ngi ciy am te duñ ko sax a xam su ko defee ñaareel bi mooy sarti nàmp yi nga xam ne mooy tax ñu ne lii araam na ba ca jiitu mooy soow ma ñuy nàmp day doon soow moo xamante ni ci ëmb lay bàyyi ko ëmb boo xamante ni ci sëy bu wér ci la bàyyi ko nga xam ne kon da ngay dégg ci loolu ni ki nga xamante ni daa ëmb te ab sëy ëmb wut cib sëy maanaam dafa njaalo kooka bu nàmpalee nit duñ ni nàmpal googee kooka day taxawaayu ndeyam wala yu demee noonu donte ne it am na ñu wax leneen waaye jàppal ni loola ci sunu ngir mooy la ca wér ñaareel bi ci desit mooy soow moomee muy nàmp day doon lu jàll ba ci biiru gone gi ndax bu ko xëccee ba ci buli gi ci li gën a wér ci sunu ngir mi loola it duggul ci araam ga wala ñu sikk sàkk ba xam dugg naam duggut bu ñu sikk sàkk ba xam jàll naam jàllut dañuy jàpp ne jàll na léegi nag dañuy xool la koy jàllale moom maadaama egg na ci biir ba rek ca la bokk moo xam nag la koy jàllale ni ma ko waxee woon léegi moo xam ne daa muucu ween wi xëcc mu jàll wala dañoo ratt ween wi def ko ci ab biberon mu jàll ci biiru gone ga wala dafa jaar ci leneen lu dul loola noonu lépp na mu ñëwee woon ca xalil xëy na dinaa ci ñëw ci biir bu ma egsee ci biir yooyu yëpp day dugg ci biir sagam dugg na jàll ci biir rek donte ni ci bakkan la jaare sax ba dugg ci biir ba rek bu boobaa da ciy dugg ci wane ni kii nàmp na nàmp gu wér beneen bi ci deseen mooy day doon koo xamante ni bi mu juddoo ba muy am ñaari at ci ñaari at yooyu lay doon ndax bu weesoo loolu bu boobaa it dañuy jàpp ni rek lekk képp la ñaareelu xaddis bi indi woon na loolu dinaa ci ñëwaat li mooy li suñu borom fa ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa'a hawlayni kaamilayni mooy su xësee mat ñaari at rek foofu moom du jàllat foofu lay yem mën nañoo yemale foofa daal di jàpp ni nàmp na li mu war a nàmp su ko defee bu xësee bu dee gone gi ñetti at la am kon bu nàmpee nàmp ga duñ jàpp ne nàmp la dëgg-dëgg ci sariya guy tax ñu daal di jàpp ne ndaw sii ko nàmpal àttab yaayam la ne kon li nga ci dégg ni mag moo nàmp it nàmp ga muy nàmp duñ ko jàppee nàmp ci sariya waaw donte ni jëf ji ci làkk wi rek nàmp lu tudd waaye sariya moom du ko jàppe noonu waaye foofu it ci biir aaya boobu it dina tax jar taxaw tuuti bala ñoo jàll ginnaaw ñaari at yooyu suñu borom da caa teg ni wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf laa tukallafu nafsun illa wusaha laa tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun bi waladihi wa alal waarisi mislu zalika maanaam diiran bi nga xamante ni ku jigéen ki mi ngi koy nàmpal ku góor ki moo war a farlu ci yoral ku jigéen ki ab dundam bu fekkoon bu dee ñi ngi sëy moom yor ndaw si ci jëm boppam mu warteef la ci moom ci di ko dundal waaye bu doon sëyatuñ diiru mi ngi nàmpal gone gi ku góor kee war di dundal ndaw si muy am soow moom mën a nàmpale kële loolu warteef la ci ku góor ki yëre ya muy solit noonu ndax booy nàmpal gone mu di la gàll di yàq sa yére di ci tuur ndox ak yu demee noonu loolu day yàq yére ak ci fóot mu bare yu demee noonu loolee lépp it ku góor ki la war muy kuus yaag yëpp ma da ci daal di dugg kuus yaag ya ca aju yëpp day dugg ci ni ku góor ki la war waaye nag bu boobaa it na ngay teg góor ga lam ca man waaw laa tukallafu nafsun illaa wusahaa bu ko gàllu lu mënut nañ ko def ci njëkk teraanga rek
mu rafet waaye nag di ko laaj loo xamante ni attanu ko wala mënu ko wax dëgg yàlla loolu it gënut bis bu set jox ma 10 000 wala nangam xeet bu fekkee mënu ko ay metti ci moom te loolu rafetut ku góor gi it bu mu lor ndaw si ci loolu bàyyi ko fee rek mu sonn ci loolu kuusi yaa gi ci aju di nàmpal gone yi te moom defalu ko dara te mu wér ko ne mën na ko loolu it kenn santaane ko warul ko góor gi kon ñoom ñaar ñëpp dañ cee war a diggu doomu rek bu leen neexee it sañ noo fay keneen moom mu nàmpalal leen loolu it sañ nañ ko kon loolu ab entre parenthèse la boo xamante ni dañ cee jaaroon ngir mottali aaya ba li ma doon wax léegi nag muy ci biir ñaari at yooyu noonu loolu ay addis yu baree bari ñëw na ci yoo xamante ni day wane ne nàmpalug mag bokku ci li ñuy wax nàmpalug ko xës a romb ñaari at yi bokku ci li ñuy wax ki ñuy wax mooy ki nekk ci biir ñaari at yi am na xaddis boo xam ni Maalik da koy nettali ni an Naafi jële na ci Ibnu Omar mu wax ni moom Ibnu Omar daan wax naan laa radaxata illa liman ardaxa fi sixar wala radaxata lil kibar nàmp daal buñ ko dee wax gone tax waaye bu dee mag bokku ca ak bi nga xamante ni Yaxya ibnu Saïd moo ko nettali wax ni dégg na ci Saïd ibnul Musayyib mu wax ni laa radaxata illa ma kaana fil mahdi wa illa ma anbata laxmu wa dam am na it beneen boo xamante ni Yaxya ibnu Yaxya Laysi wax ne dégg na ci Maalik muy wax ni wa radaxatu xalilaha wa kasiraha iza kaana fil xawlayni yaxrum Maalik daana wax naan nàmp daal moom lu bari laak lu néew laa ca yam doon ndéem ci ñaari at yi la doon rek ku la ci nàmpal moom araam na la mook sa yaaya yam waaye nga dégg ci ni kon bu xësee génn ñaari at yi rek bu boobaa bokkutut limatuñ ko ci ñu xamee ci it ni nàmp googee ni ma ko waxee benn toq maanaam bu fekkonte ni ku jigéen ki daa jël doomi rakkam ju jigéen xam nga ñoom ñaar seen ñaari doom mën nañoo takkante wala doomi rakkam ju góor wala magam ju góor muy jooy tax mu jël ko daal di koy tàmbalee nàmpal bi mu ko sexalee ween wi xale bi xëcc ñu daan ni ko di bu ko nàmpal loolee xale bi yàbbi waatu ko daal di koy wan na xam ne kookee mu nàmpal moom saye moom doomam yéema mënatuñ koo takk moom it mënatu caa takk wala mënu caa sëyi moom ku jigéen kooku it borom këram bi mu am doomi borom këram boobee nga xam ne juru leen wujjama ko jur mënatuñoo sëy ak xale bi mu nàmpal loolu moom na ko xam donte ni benn toq boobu noonu la waaw donte ni am na ci ngir yi ñu wax leneen waaye ba tey nañ xam ne rek ngirum imam Malik ci laay wax kon loolu mooy li ci ne moom la demee ci xalil day wax ne xusoolu labanim raatin wa in mayitatan wa saxira bi wajorin aw soxootin aw xuqna takunu xisaan aw xolita laa xalaba wala kama in asfara wa bahimatin wakti xaalin bihi muharramun in xasala fi lxawlayni aw bi ziyadati shahrayni illa an yastaxniya walaw fihima ma xaramahu nasabu illa ummu axika wa oxtika nangam ak nangam na ila ba mu jeex daa xaw a gudd tuuti mooy maanaam soowum ku jigéen ki donte ni ab néew la wala gone la fu mën a jaare ba dugg moo xam buñ ko rattee dañ ko jox nit ki ci biberon mu naan ko wala yu xeet yu demee noonu wala sax daa jaare ci bunt bu mu baaxut a jaare ni ki bakkan yi wala daa jaare ci suuf waaye bu jaaree ci suuf moom dañ ci sart mu doon ku dem mu defaat ko maanaam mu facc aajo dem ci wanag wala soow moomee ñu jaxase ko ak leneen buñ ko jaxaseeg meneen soow mii ëpp bu fekkee soow mii moo ëpp soow ku jigéen ki ba tey da ciy dugg bu fekkee ñoo tolloo noonu waaye bu fekkee leneen laa ëpp moom bu boobaa garaaw
waxuñu it nag soowum bàyyi ma tekkiwul ni bu ñu waxee loolu ñu daan ne kon bu ñu rattee am soowum bàyyi ma am xar jox ko gone kon bu boobaa gone ga moo day mel ne xarmaa yaayam déedéet loolu bu ñu koy wax moom nit a tax ñuy wax loolu mi wax naa wa bahimatin ndéem daal ci biir ñaari at yi la dugg wala ñu dolli ci ñaari weer bu boobaa loola moom na xam ne nday kookee ndayam la na xam ne doomam yooyu mënu leen a takk su ko defee kon nga xamee fii man mbir mooy du caageenu fu gone jooy rek nga yanu teg ci sa wenn moo xam sa xarit la moo xam sa mag la moo xam sa rakk la wala nangam ndax li ci nekk ci danger lii la ëllëg ñu dem a dem ba war leen a maye ñu ne ah diw kat da koo nàmpaloon ab sëy daal di yàqu foofa ci lu dul dara loolu ëpp naa def loolu it li tax jigéen ñi war koo xam moo am solo mooy buñ ko xamut buñ demee ba ñuy bëggante ñu war leen a maye ku koy wax kan moo koy feeñal kii maye moom day maye rek ñu daal di seere biñ leen mayee nag ñu daal di ànd sëy amee doom mënuñoo fexe ba defar seen doom yooyu duñ mën a fexe ba yar leen duñ mën a fexe ba teg leen ci yoon ñu naan xawma foo ñu toppee nangam ak nangam fekk ne maam dañoo wàcc raay bi te yi yàlla digle tekkiwul ne yàlla da koo toog neex ko rek muy diglee ko tere lu ci nekk daa am danger yu ci nekk ba tax moo di koy tere su ko defee nag boo ko xamul ba lee am nga boole leen ñaari ñooñu waruñu sëy bu ñu warta sëy bu ñu sëyee am na ay danger yu ci nekk effet secondaire yooyu muy def day joué ci gone gi nga bëgg mu tege ci yoon du mën a tege ci yoon gàllankoor ci moom ak dundam wala dara wala mu yóbbe ko yeneen xeet yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon te fekk ne xamuñu ko woon te ñàkk koo xam jàkkaarloog sa borom du aw lay ndax danga ko waroon a laaj su ko defee nag kon jigéen ñi nañuy farlu ci loolu boo xamee ni maska nampal kenn ko jurut wax ko góor ña saa buñ ko waree maye nga taxaw ne leen ah kii kat wër koo mën a takk ndax nampaloon naa ko ñu xam ne waruñu ko def baa boo ko xamee noppi ca bu boobaa góor ñi it yooyu war nañ koo laaj waruñoo toog rek seleng ba ci ki nga xam ne mooy maye dafa bokk ci yim war a laaj yu mel noonu la waaye léegi ni ñuy maye nga xam da ngay sëgg fañ sëgg rek daal di maye pare nañ ci kenn du ca xam dara danger yu mel nii mën na koo indi su ko defee it bu boobaa nga xam ne tooñ nga gone gi ndax daa bokkoon ci ay yelleefam nga sàmm ko ci wet gu mel noonu ba lenn ci ay ayib yu mel noonu waratu wala gaar nga sàggan ba loolu gaar ko nday jàkk ko nampal ñëpp ku ci nekk def na njombe kon loolu it nañu xam ne war téef la ci ñoom yelleef la ci ndaw gone gi nañ ko bàyyee xel bu baax a baax kon namp lu ñu jàngale la lu ama am solo la xëy na bañ waxtu wi romb lu baree bari moo tax ñu tënk ko foofa kon nañ xam ne ci yarin yi la bokk moom namp ndax li yonante bi wax ni moom namp gi ñu wax mooy gi nga xam ne mooy dëgëral yàppu yaram ak deret ji waaye day dëgëral yax yi tamit sagam day dëgëral yax yeeg ya ca aju kon loola it lu mënta ñàkk la kon boo ko defalul gone gi xanaa dem wutal ko meewum nag wala yu demee noonu na nga xam ne tooñ nga ko te bu ngeen taxawee sa kanamu borom foofu kumpa amu fa da koy xam bu boobaa bu ca jëflanteeg yow wala mu layoo ca ak yow bu boobaa yaa ko tooñ su ko defee nag boo jaaree gone gi fi nga war a jaar ba noppi nag l'islam doo ko bu màggee nag ba dëgër yàlla l'islam doo ko wax nag ni ko nag say wayjur yii la doon jaarali fii ñoom it seen àq ci yow lii la bu boobaa moom mu war ko def xëy na bu ñu eggee ci àq yooyu danañ ko leeral kon ñu tënk foofu rek kàddu yi incha allah ba beneen jotaay bu soobee suñu borom lu ci rafet rek def nañ ko addee Serigne Touba di jaajëfal ñi doon teewlu ñëpp rek lu ci dëng yi ñu ngi leen koy jéggalu xam ne ki doon wax la waaye dañoo bëggoon na mu gën a mate rek mu man koo mat incha allah kon ñu ngi koy tënk foofu rek ba beneen bu soobee suñu borom xam naa lépp lu ci waaye déglu te leerul ci moom te mu bëgg ci ak leeral rek bu tàmbalee laaj bu soobee suñu borom dinañ ci ñëw fàcce sunu xam ak sunu dégg toll lu ci waaye dégg yàlla na ko jariñoo barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani